اهلا وسهلا لينا كاي خي فصل ني دور كو بوكس بابلي مي ووك اي تانكام دوغو نيون تي تابالي نجوج نجاجي وا كير ماكي سال نيكي وون تي بير ريو مي مي خامل وا كير ماكي سال نيكي وني وون دارا تي بير ريو مي لودو دو فين اسكانو سينغال فين يو ميتي ميتي يمو نيو سي مي جاخاسي سي فور بوبليك ييغا خامل سين اسكانو دنج كو ورانا خام سين بير بوب مو لير ناني سي نيوم نيوكاي جاخاسي نو مولين نيهي غوس اك دروات بوكس بابلي لي گيندي تاي دوينا وار bi l'observateur ñëwaat ak ñun ba tay ci kawal milliards 600 milliards yi leer ne mess ne mentagne gouvernement bu Sénégal né nañ du ci dal dé né nañ du ci dal 600 milliards yi fu man ci dugg dess na ko loxati genn ko tekku ci biir réew mi tollu ko xamné ci 600 milliards day réer les eco ba tay ci jotaay Ousmane Sonko demb bi la ñëwaat bi nga xamné Sonko mi ngi mié Macky Sall Amadou Ba ADD Moustapha Ba jëmono ji Sonko tan ci nañ ci mur bi seus nañ ci mur bi bañ seus rek mais ba tay bi nga xamal ki nga xamni mo jilat Diop fanane guddé bu jëk ci ndug ci la ilaha illallah liñ koy topé nak mi ngi tollu ci 8 milliards lañu topé ki nga xamné ci mo di la djok motax dem fanan na guddé bu ñëk ci bir prison ba toftalal ma ci journal wal fuko tijé mu ñëw ak ñun livre noir bi Ousmane Sonko wara gënël Macky Sall ngir léral ay tojangem ak toxu do nam ak lej lejëm yim def ci bir réew mi lepp lu Macky Sall jaxé won ci bir lemi jamba jëko Sonko fasiyé nako def livre noir manam léral askan wi li Macky Sall nekké won ci duggu sa yi ko falon ci bir réew mi diko jaxé diko jamba ji nu ko nexé wal fuko tijé dañu xamal ñi nga xamné ci ñum la premier ministre visé moy Macky Sall Amadou Ba ADD Moustapha Ba jëmono ji ñew na Sonko visé dé ci tojangé ak lej lej am ci bir réew mi ak jaxé gi nga xamné jaxé nañ ko alalu askanu finance publique yeurel gana panel mo ngi xamane Ousmane Sonko tambali na campagne bu dembu gennu dal genn na yak lu melni xamé régime mu Macky Sall bi nga xamné ñofi nekkon xamal leen seen tojang ak seen lecc lecc te jamono ji ni ñi ngi seen dossier di ko gëstu di ko leñ bëtt xol gaay liñ nekké won ci biir réew mi mbir bi na ra leer de nak ministère de la justice engagé na di xam la né askan wi dal na seen xel dal mbolém lu seen ana dugg te wuru fa dugg dess nako leral dess na top dossier yi ci yoon tek ko ci djub ak djubal ak djubanti amul yamato ñoon amul yama dooron lakru machine waye lepp dal danañ ko tek ci yoon ak ci sart yi nga xamne ci ne mom la lu wa teural waaw goori way yere l'exclave yene kay da ngay rouss sax sa yaram day daw l'exclave mi ngi lay xamal ne wa keur Macky Sall li ñi def ñaawna def nañ ay njuj njaaj ay tapale ay fen ay wor ay wuruj ay nafiq ci régime bi diraane fi nek dal ci fen askanu lañ nekkon ak di len beulefe di len jaxase ak seen bop naan len li ngeena yore li ci bor ta fek na yoti bor yoy askan wi lekku ñuko laale wuñ ci takki wuñ ci seen njit ñokoy lepp pare lekkat ko oh yaram dawna bi lewe yene kay fek fa bugan ngey dani mo ne senegal yi dal dañu rutch gouvernement bi senegal yi dal gouvernement bi daf leena bet senegal yi am nañ gatcha am nañ kersa ci gouvernement president Ousmane Sonko way yeen ko am gatcha ci yeen waye dal di woor ba woor moy Ousmane Sonko xam la ne dal Macky Sall dis ko bayyi non des nako top lu jum yim nekké won ci rew mi dal faaw mu leer ndax rew mi li ñu ko tassari ni mun ta sédde non bayyi mu ne tassar dem sa yoon lu wara dem ci yoon dina dem ci yoon lu wara dem bitim rew dina dem bitim rew lu wara dok ci rew mi dina rigu ci rew mi ci côté lim xey doy na war ci côté yé mi xey diñu xamal né régime bi fi juggé manam jël nañ 2500 milliards oulou la ilaha illallah 2500 milliards gaay utilisé nañ ko trésor public yegul kenn yegul manam dal li nga xamné ni mo wara yek alali askan buy genn fi mi jaar ñu bind ko mu leer xamné genn na fi la wara dem yegul askan wi yegul kaleen wara yegal yegul la sina kay ñew ci ministre de la justice mom nak ma ngay xam le du nangu kenn ku leen évaluation manam kenn du leen jappal diw ñu japp kenn du leen bayyi liñ diw ñu bayyi kenn du leen top leen diw ñu top manam daal lepp luñu top dañ koy tek ci li nga xamne sine modi yoon ak yoonal manam duñ def dara ci banex bakam kenn duñ top lu neex kenn duñ xol lu nakari kenn it ba tax ñuy soobu ci mbir ñom daal manam lepp ci yoon lañ koy tek ministre de la justice de say kaddu ngeena japp fiñ ko tek fofu baax liral yor journal serigne saliou geybi batay ñewat na ci tapali nga xamne ci ne mo amon ci bir rew mi de nenañu gouvernement bi da doon fen askan wi jeelal li nga xamne lepp nañ ko teum suñu taxaw wax askan mi ngi tollu ci 1800 milliards yo xamne ci lepp nañ ko ci touru senegal te senegal yegul tinul jotali ma revelation yi nga kay ma jotali askan yu la fa nek ñan ca fek bugan geey dani mu ñi xamal Ousmane Sonko day tek xel Ousmane Sonko day tek xel bugan neena Ousmane Sonko dañuy préparer ngir ñu wajal li gëna pire gëna metti gëna soof li nga xamne ci mo lañu Macky Sall dal dundulo bugan neena senegal yi paral leen na neena dundulo gëna pire lu ëpp li nga xamne ci mo lañu Macky Sall tegon ay way bugan del wax jamm bugan li gëna pire li Macky Sall tek askan yi fi déclaration yene kay ñëwaat ak ñoon ci bis bu tiss bi nga xamne ci ne daloon na Sénégal bisu 26 septembre muy suxu batala jola ñëwaat na diko fatlikou ak li nga xamne ci ne mo ci doon xew doon bis bo xamne ci ne Sénégal gi yépp sa ngeemon ci bobu le bis ay tombe bis biñ koy fatlikou tax mu ñëwaat ci té déclaration yene kay ñëwaat ak ñun ci bisu tay bi nga xamne ci lañ wara def dépôt candidature législative tay di dal moy daj depp gi tay ji ci la affaire yi nara leer ñan ak ñan ño paré pour doon ay député ba tay déclaration yene kay ñëwaat ak ñun ci ki nga xasi modi Mamboy Diaw mi dem na day jappelé pastef
Journal bi sam pour laaj laaj ndax Mame Boy Diawo dafa dem and ak Pastef ngir daw reddition des comptes yi wala mo tax mu dem ne day and ak wa Pastef ba tay journal bi moy laaj ki laajut ta wax ay deugam yu kenn dutul fatte Afrique aduna wër nga kep mu waxe ko ci loni kokoy président Bassirou Diomaye Diakhaté fay discours bi mu def demu dal journal mi ngi xamal ne histoire dutuko fatte ñepp dinañ ko retenir yëkëti na fa ay cadre yu am solo wax na tamit ci guerre bi nga xamne ci ne mo dox ci digënté Gaza ak Israël du wax ni ñu tik arme yi wañi rayante bi xamne lepp ci jamm la xaj nañ tek lepp waxtane ko ba ñom ñepp and nek ci jamm bakkan yi rot bari na loolu président Bassirou Diomaye fay xamne ci loni li mata ñaan ñek mata ñaan jamm ñu bayiko ci réew mi moy kilifa fa paré ñu jël ay cadeau adressé ko nam leen nexé dembu bi labé rosé yëkëti ay cadeau wax limi wax ci walum jang mek jangalé mi ak école église yi nit ñi yëkëti wax ji jëmele ko ci Ousmane Sonko tax na labé génné wat ay cadeau di léralé bi bi wax waxu tak Ousmane Sonko daf doon wax li nga xamné ci mo nekk gis gisam ci réew mi ngeen ñi waxtané ko lepp jaar yoon nañ bayyi kilifa wax ba paré ñu jottal ay waxam da yaqum réew réew mi ñëw ak ñun biñu xibaar ci mbirum sorom bañ ak nga xamne jappon nañ ko ci gardien président Macky Sall biñu jappon tañ kay wowe li nga xamne ci modi sniper fu tol ni place nañ ko mandat de dépôt jamono ji ni pour gëna gëstu ay mbirum gëna xol ay mbirum fan lañ koy fétalé ba tay réew mi ko tujjé ñëwaat ak ñun diñu wax né atel dañoo paré pour arrêter li nga xamne ci modi procédure biñu nekk ni di wajal élection législative ce sir nañ course prem ngir bëgg mu arrêter affaire yépp ñu wajalat yenen préparation gaay da mëna jéku guñ dé ba tay réew mi ñëw ak ñun ci la xew ci gidja way wa kër Macky Sall légo kër Amadou Baye ña ngay rayante dé ña ngi ci guerre bu metté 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 kenn ku né dal ya ngi xol no mëna faagalé sa morom bu jëmëna ji nak motax ciow li bari na lool ci ñom ñaar té la kutigé ñi la kay ñëwaat ak ñun ci li nga xamné ci modi wa atel jëmëna ji ñëw soobu ci combat bi fassiyéné guerre ak gouvernement bi fi nek ndax péré wuñ pour élection yu ñu def ko ci date le 17 bi motax ña nga ci course prem bi yeuk wacc ngir bëgg ñu dakk élection yi ba ca kanam té nak réew mi jëmëna ji dafa témbaré nit ñi dañu soxla élection ñu xam nak lañu organiser suñu réew waya wa atel lank nañ kandaré kan dañu wara acc élection yi li ko diñ ñëw ak ñun ci coalition ba tay gaay baye guñ de gaay nga taxawal ay coalition ba tay Tass ak Abdoul Mbaye taxawal nañ seen coalition Sénégal kassé téwul Samoussa Kadou ñom ñanga seen coalition Khalifa Sall ñom dog wal réew mi APR Idrissa Seck Abdoulaye Wad Amadou Ba ñew ci jamm ak ngariñ ci ñim réew coalition yu bari na de ñu dem ci source A fek fa awakaay lat jobi ñom nak ñi ngi ñaawlu diire bi nga xamne ci affaire lat job diire nako ba légui tak kenn libéré lu wuko lool dal mo nekk seen naqar dañu bëgg ñu atté seen doom ji wala ñu libéré ko mu délu wa ci kërëm ci lool lañ nekk di kërti kërti ndax lat job bo lay fatlu ko semaine bi yépp mi ngi ci biiru loxoy tak deri ba légui ni mu tu délu wat kërëm ndek ndek lu tel ak jongamam publicien ñew ak ñun ci Ababakar Mbou borom sam jikko yi mo nak mi nga xamne ne jamono ji mi ci ginnaw Ousmane Sonko di len dolel pour jappale len ci li nga xamne ci ne ci lañ nek muy am majorité ci assemblée nationale pour mëna taxaw faire face ak jafé jafé réew mi li jënt ko ba lepp tégg ci yoon mom dal lool la xamne borom sam jikko yi ma ngay sam jikko yi ci assemblée nationale den ci tribune yene kay fekk fa batay batala jola bis bu metti bi nga xamne ci ne daron na Sénégal la war loon jeyé ji yépp tribune yene kay gën na ci yaatal mi ngi xibar kan yi maire bu Sare ya mom fekk na bugan gey dañ ngir jappale ko ci élection législative ya ma gëna dalom xel man lesa ko yeen kay ñew ak ñun di nga xamantene dembu gaay dem nañ ci kër la job wër kër ga ibi fepp pour wax non lu yek fune yeer nañ ko way dal jitu ñoo gis dara ci biir kër ga la job gaay dal da melne même bu ñu defi toxi do na seen kër mom dinañ fa épargner lepp lo xamne seen nit mën da ci tek beut su ko batay mi ngi xamantene tay ji la job dañ ko yobbu ci nga xamne ci ne modi parc de financière pour gëna yaatal ci ay mbirum xam fan lay mujjé wax su publi ñew ak ñun ci gi nga xamne ci ñoy dem di fekk Ousmane Sonko pour dolel ko ci liste électorale bi jëm ci législative yi jamono ji nak nga xamne ci mo di légal war dem nañ fekk juko ak gi nga xamne ci ñoo di coalition Diao 2024 ak maître Girassi mi nga xamne ci carte balance la tarlal Ousmane Sonko batay mi ngi xamal ni Dakar Ndiaye jël job momit ndox ma nga leen sonal de ñay bëgg de kum ndox ak milliards yi fa gaay suul yépp dal téwul ndox mi dal indénation ma nga leen bëgg ray ki nek ci ay toxi do na guddik lu beustetu gul koku moy khadim ba ginaaw bako duwan tegay loxo jamono ji mi ngi en garde fi ñukoy topé 200 milliards de francs CFA ay awakam nak ñi ngi kaas ndax li tax ñu teyeko mom momu rat africa du directeur général bañ koy teyé jamono ji diko placer garde bi mais ak lu monté xew khadim ba mom jamono ji mi ngi loxoy tak deri ginaaw bako duwan tegay loxo li mata wax ta mata baye xel moy li yene kay groupe fitri media bi xey feussal di xam leen jamono ji ndol mi yok na ci 200000 personnes yo xamne ci ne buñu agné duñu rer buñu ndeké duñu agn manam dañuy taba taba pour lek ta ci jamono bobu nonu Sénégal mi ngi perte 161 milliards ci fraude ak fiscal way li tamit duñ ci wax ha mi ngi bëgg ëpp dé
ci diko tijé mi ñëw ak ñun ci xibaar bu tiss bu nakari lool ci Sénégal ndax dañoo ñak dembu patrimoine bo xamné ci Sénégal joy nako mu di Mamadou Makhtar Mbow mi fi bayiko dembu tax na ko di ñëw ak ñun di ñu xam kan moy Mamadou Makhtar Mbow mi mo jitu wo ministre de l'éducation nationale manam ci ron walum ñangame ak ñangale mi ci biir réewum Sénégal yor nako fi bam ci juggé yor na li nga xamné ci mo di directeur général de l'ESCO depuis 1974 1987 mi ngi ko nek ci bëreep bobu dafa défal Sénégal liggéey bu am solo motax Sénégal gi yépp sëngëm tay mel nañ na journal yépp xey fessel di Mamadou Makhtar Mbow Mamadou Makhtar Mbow Sénégal duko faté la témoin yene kay ñëwaat ak ñun ci président de la République bu Sibrou Diomaye Diakhar Faye genn na def ci mom témoignage xé ci moy AC président de la République bu Sénégal di Macky Sall mom tamit genn na rendu hommage ki nga xamné ci ni modi Mamadou Makhtar Mbow ndax dafa doonon ko xamné ci né patriote la doon ko bëgg réewam yagg liggéey réewam motax tay ñëpp genn xey diko rendu hommage la fédération yene kay ñëwaat ak ñun ci ciow li nga xamné ci ni modi Abdoulaye Sylla ba tay ndax jamono ji Abdoulaye Sylla dafa muju tourner porte plainte ci liñ koy tuumal né faux et Issa Sy faux ci lay porte plainte ndax dañ ko tuumal document yo xamné ci ni du mom bindé né président Macky Sall mo signé né dafa jox ki xamné ci modi Abdoulaye Sylla 2750 kilo or lool nak motax jamono ji Abdoulaye Sylla contre plainte né contre X pour wër ki nga xamné ci né mo bind document bi manam da Abdoulaye Sylla lañ koy tuumal wedd nako ba teud ci naajo né dara du ci mom réflation yi né kay ba tay mu ngi ñëwal ci Amadou Ba borom nu fait responsabilité di xamné né jamono ji jéku na trop li nga xamné modi élection législative pour am ay centaines de personnes duggal leen ci biir ba tay mi ngi waxat ci ki nga xamné ci modi Batlamine Diass di xamné né c'est bien possible pour jité li nga xamné ci modi coalition sam sa kaddu wolof ko tigni indi ni ki nga xamne ci modi pap sam mbup ex directeur de cabinet president wad mi nga xamne carrément pds du gagner législative bu ande ak li nga xamne modi benno bokk yakar du ma sa gagner dara ci election législative libération yi na kay ñew ak ñun ci gang bi topat xale bu jigen bi ba japp ko jëlon ci mom 6 millions police mi ngi dal seen kaw ba legi bayyi wu len ben yoon jamono ji japp na ñaar ci ñom pour wéel enquête tam ba fexali na japp ñom ñepp ba 6 millions ndaw ci fim dugg ñu genné wat ko fim dugg na gennat ndax ndaw ci ba mi liggey liggey yuton ngir ay nafaq ay samba suya bari bi ko kar di jël xaalisam kon 6 millions yi fum dugg da wara gennat l'observateur ñew ak ñun ci Amadou Ba mi top tank bendo bokk yaakar di len ronxat ben par ben ndax di jël na ci ñom lu tolok 300 maire yo xamné ci né mi ngi leni préparer pour def len ci ay listam législatif yim jëm dal wa bendo bokk yaakar Amadou Ba na ronxat seen nit ba bo xefé duñ yobbu dara ci législatif yi ndax borom nu fa responsabilité mayu len dara ci ay nit yi nga xamné ci né Macky Sall la andalon mi ngi xol naka lay def ba ñom ñepp mu récupérer len ci watam manam dal Amadou Ba poisson la jamono ji ki nga xamné ci modi président Sall astaghfirullah ancien président Sall bis bi yene kay xey fessel aljuma saw muy xamne ne opposition bi waru ñu am lu mat 50 députés te pastef lu ndaw ndaw warna am 110 députés pour dem ci li nga xamne ci modi assemblée nationale bi bu xolé ci jamono ji ni rew mi di doxé dal gis ne pastef mom warna mëna am 110 députés yu ko téwon assemblée nationale yalla bu sa yaakar tass bis bi yene kay yemu ci lolu batay mi ngi rendu hamas Mamadou Makhtar Mbow mi nga xamne journal yi tay bo xey ibbi fek ko ci bir mu doon patrimoine do non ko xamne ci Sénégal gi yépp ko nawlo ak djub ju reey jëm jëfël Sénégal taxna dal ba tay ji kenn fatte wu Mamadou Makhtar Mbow yene kay serigne sayo gay bi di yor yor mi ngi xamal ne pastef parane de pastef parane ci election législative yi pour faire face ak mbollem ñi bande pour déposer sen ay liste pastef dal jamono ji mom jël na ay décision pour dem mom que c'est la première fois pastef dem ci election législative sans coalition batay mi ngi xamal ne jeudi le 26 gouvernement bi dana jakar askan wi xamal len li ne fi bayil ci nono manam gouvernement bi fi jigeel ne fi bayil ci alal ak ay toxi doona dinañ ko leral le 26 le 26 nar na day war rew mi li fi tassado lepp ñu war xaw leral ko yalla baax nga libération yene kay mi ñew ak ñun ci affaireu malfacteur mi nga xamne ci am nak Sénégal ki nga xamne ci Modi Khalid Seydan ñukoy topé 50000 kilo tonne de riz yo xamne ci def ko détourner buñ ko xayma ci copper mi ngi toll ci 15 milliards ak réew mi toll ci bi cher Khalid Seydan détourner 50000 kilo tonne de riz lool taxna ba douane bi dugg ci ngi lijeenti mbir mi naka la démé ak naka lañu def ba récupérer wat lool nga xamne ci Khalid Seydan jël nako ci réew mi ci kutu ye ñew ak ñun ci ibité école gi nga xamne ci warna am juroom ñaari fan ci wéru octobre jamono ji nak école yu bari téga témbé na manam classe yi fur élève yi dugg fa jamono ji jafé jafé dëgg lañu jankon tel yi am ndox nga ci yi classe yi am na problème yo xamne ci na metti na lol ci élève yi wara jang jé pour ñu war ci duggat ci jamono ji ni ki nga xamne ci na modi ministre biñu denk walum jangum xalé yi ndaw yi di Mustapha Girassi mom nak jamono ji mi ngi def ay djégo di xamne lim bëgg dal moy le 7 octobre élève yépp dem jang kenn baña dess kërëm mo tax nak jamono ji mi ngi def lepp lu man ngir naka lañu def ba lepp ñong ba élève yépp mëna jang téral ko tudje indi ci lu doy war ci Barça Barça nga xamne ci na ba lég mi continue fi ci Sénégal gal gi nga xamne ci mom li mu jëgiss dem ñu ngi fënk fanwéri bakkan yo xamne dañu def ci bir gal gi ay réew mi fum jëm ak bakkan yi da ci bir geggi jamono ji nak lolou doyna war trop ba tax na nit ñay continue di am jaxare ndax jamono ji ku xey gisoo sa do ma nga gont gisoo ko bo xefe mi ci bir gal yi
ki dewul ay responsabilité yam lañu point acte indil tay mu Ousmane Sonko mi jël ay responsabilité yam taxaw ne képp ko xam ci bëgg nga dem ci élection yi bëgg and ak ñoom ci bañeeru parce que ngay démé waye duñ dem mukk ci coalition lanen lu Ousmane Sonko defoon lu li askanu Sénégal dinañ taxaw laaj ko ko ndax liñ ko war ci élection warat ko ci bu ñëmé wona taxaw jakkal askanu Sénégal nan leen ci coalition lay démé est ce que duñ ko fekk fam nekk jëkëtiko niko Sonko gennal mérito wo fi ndax kuñ war warati la nga ñëwaat taxaw continuer da ngay def la nga daan def boko défé askan wi dal sa kaw mo tax Ousmane Sonko jël na ay décision yu mat sekk xam leen carrément képp ku bëgg and ak mom ci élection yi ci bañeur parce que ngay démé ngir buñu démé ba assemblée nationale nga bëgg guéné tanki bukki bëgg leena war ñu man la sétti sanni sa xaj continuer di séré seen ay député li mo tax Ousmane Sonko jël décision bi ni mais Mimi Touré Malick Gakou ay demboj ñi nak taxaw nañ tém ngir jappal ki nga xamni ci dem Ousmane Sonko ci li mu bëgg né ko duñ la won ginnaw te duñ xaat di ben yoon dinañ and ak yow ci li nga bëgg yob ay député ci assemblée nationale sécuriser suñu ay député ba kenn duñu mëna warat batay point acte diñuy xibaar ki nga xamni ci ne mo di ñëdel Moustapha Sidina wala Moustapha Sidat di Serigne Moustapha Sy mi ngi and ak Bougane Gueye dañuy ak Khalifa Sall ak ki nga xamni mo di ante Babacar Ngom taxawal seen coalition tuddé ko Sam Moussa Kad ngir fasiyene dem ci élection législative yi jakarla nguruk Bassirou Diomaye Diakhar Faye gi ngir bañ leena may dara ci élection yi ñu dëgmal ki nga xamni mo di Serigne Moustapha Sy mo jité bobule coalition ñu tuddé ko Sam Moussa Kad ay way yalla kaddu yi sam way Bougane Gueye dañ nga ci biir de ki ci gil doomi Afrique yi ci États-Unis mo di président Bassirou Diomaye Faye mom lañu la sulay xey di xibaar xamal nañu lam proposé ci Amérique dal mo ñu fexé ba dund ak nit ñepp ñong ñepp am seenu dund nañ ko bëggé man dund da duñu nekk ci benn jafé jafé manam dal président Bassirou Diomaye Faye ci Amérique dal jël na ay position ngir waxal mbolém ñi nga xamné seen seenu dund jamono ji ay tégga témbé ngi ci lu ci melni Afrique gi ñu nekk nga xamné seen mo di président Bassirou Diomaye Faye wala néna carrément faté wul Afrique gi mu juggé seen jafé jafé ñu dund ak tégga témbé nga xamné seen dund tégga témbé nako yëkëti nako birël ko ci diwanu Amérique référence yi nak ay ñu ñu xamal ne politiciens yi ndaw yi nekk ci langue politique yépp daw nañ bokk ci ginnaw ki nga xamne ci ne mouride khalifa Ababakar Sall Bougane Gueye Dany ante Babacar Ngom Déthié Fall Thierno Bokum Batlamine Dias ak Wapir ñepp ñi ci ginnaw ki nga xamne ci mouride khalifa Ababakar Sall pour mu jallale leen ci élection législative yi ay ki ngeen bokk ndax man neena jallale way bi jara jangat kay moy rew mi quotidien question mi poser manam tanor yi nga xamne ci ñi ngi leen di sedd ci élection législative yi ban poids lañ fi nara indi lan lañ nara indil askan wi ci élection yi ñi deugmal ndax dañ fi def dara wala dañu wone wone seenu ñak rew mi quotidien yi mu ci lolu ba tay mi ngi wax ne coalition bi nga xamne ci mo dox ci digënté wa kër Macky Sall yi ak wa kër Karim Maysa Wadi wa kër Karim yi bañ nañ de si su nañ bañ nañ ne duñ dem ci coalition bi yu bari ci ñom dal taxaw nañ pour paré bu Karim Wade foncé ci coalition bi ñom dañuy bayyi dem jappalé ji ki di Bassirou Diomaye Diakhar Faye Maki moy idi moy Maki la les formateurs yene kay xey feussel ñom ñet ñi fassiyene boole seen mbolo ñu demando ci élection législative yi ngir wut ay député loolu lañ nekk di samp di taxawal di jema takale mais ndax dina takalo ki nga xamne seen modi Ibrahima Diop bokku ci parti démocratique sénégalais yëkëti nay kaddoom yu xu wané ne bañ na ci li ñu bëgg takale ndax wota takalo Maki dafa wara demal bopam ñom ñu demal seen bop ñom dal ñi ëpp ci ñom jamono ji bañ nañ ba lank kandare ne duñ and mukk ci coalition buñ bokk ak Macky Sall da jot de ngeen jël seen yoonu bop bayi leen la nga amitu bi Diop si tamit dik na ci yene kay bi ginnaw bañ ko wolo ci dik don ko éditionné don ko laaj ay mbir mais nak xam na carrément lañ ko don laaj nekul ci liñ ko denkon ci réew mi dañ ko don laaj mbir yo xamné affaire privée la manam dal li taxone ñu woko laaléwul dara ak liñ ko denkon ci réew mi kritik yi nak ay ñew ci ciowal sene leg leg ginaaw ba seen jitt ga yëkëté kaddoom xam na courant bi cher bi askan yu dundul li ko waral du dara lu dut salaire yu upp ya nga xane si ne liggéey ka dañ nga koy fayeku mu way yeen xéetu salaire la wara doon nonu liggéey kat yi nak mayu ñuko dara yëkëti nañ seen kaddu ñoom tamit xam leen ne carrément seen njiit lim wax tegeewul taxawul amul benn salaire bu fi am bu wara tax askan wi courant bi seel ci ñoom ak lu ci mën taxaw dal askan wi son nañ le vie quotidien yi xamal ne am na ñetti capitaine yu daanu de gaay daana na ñetti capitaine yo xamne dañu bëgg wona jël gaal gi bëgg dugg ci geej gi gaay capté leen ba jottu ñu dugg ci gaal gi ba tay ñëwaat na ci gaal gi nga xamne ci ne ñang ci fekk fanwéri mort ba tay ji mu doon naxaru tiss wu Sénégal yi dundul le vie quotidien ñëwaat na ci gën ci yaatal ci biir journal bi face to face bi munta ñak lolu ñu ngi ko tuddé di xamal ci digënté Ousmane Sonko ak Barthélémy Diass ndax coalition bu bës bi ñu tuddé Sam Moussa Kaddu Barthélémy Diass lañ def tédd liste pour jital ko manam dal faaw ci oké am ci digënté Ousmane Sonko ak Barth ay way li toy ci kan la nara jugé le vidas quotidien ñew ak ñun di léral mbir yo xamné ci né ay tapé lañ ko mëna jappé wala ñuuj ñaaj manam coalition yu commencé bokku bëgg and ño xamné ci mësu ñoo bokku luñu xëc ci walu politique jamono ji ñom lañ gën ñu fassiyene and ngir dem ci élection yi titangé la wala lu mu doon ndax dañoo xamné jamono ji positif taxaw na taxaw bo xamne ku bolo wul rek dañ la lapp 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 ba saw yaram tang jeur lolou nak taxna jamono ji kenn ko ne yaangi xol ko meuna andal ba ci wañi seen defet gën ko wayfal waye and bi est ce que dana tax defet yi wayf la ilaha illallah senegal gi seen yaram da tang jamono ji ndaw ñi dañoo tang
Aare le fiine kay ñew ñu di xamal ci gattu xel wa Abdoulaye Wade yi fako way tak wessu nuko ndax ñom lepp lu leen nakari ci walu politique Macky Sall mo leen ko tek ak benno bokk yaakaar APR tay ji ñu taxaw nga dañuy dem lekkulo wa ak wa APR ngir dem ci élection législative yi jëmono ji nak ginnaw buñ amé réew mi am APR ki ñu yoot moy Ali Ngurou Ndiaye ngir tak seen bop ngir coalition bi gëna deugër gëna am doole la tribune ne kay bindu lu doy war di xamne ni mbeuk mi batay mi ngi continuer liko waral du dara lu Bassirou Diomaye Faye mi tekki bop réew mi mo télé ak premier ministre Ousmane Sonko ñom mu wutal am xey ndaw ñi mo tax ndaw ñi continue dugg ci gal yi ba tay journal bi gëna yaatal ci birum tukum geej gi yor yor yene kay ñewaat ak ñun ci bir mu doy war mi nga xene ci ne mi ngi jaba jonge ci bir rew mu Senegal muy kilo or yi nga xamne ci ne Macky Sall jox nako ki di Abdoulaye Sylla mu toll ci 2750 leng d'or yo xene ci ne Abdoulaye Sylla lako Macky Sall tek ci loxo mu dogot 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 dogote ko ba genn ko rew mi jaaraleko nak ci ay jek privé li don lu doy war ak war yi ni warona jariñ ci bir rew mu Senegal lo lepp yor yor yene kay ñewaat ne ci gën ci yaatal lim ñu mënon la jariñ ak fi rew mu toll lepp metti xale yi jël gal gi kenn mutu tok ci bir rew mi ngay jël ay leng d'or diko jox nit muy dogot dogote mom mo taxit yeen ñaar seen digënté dogot dogoto na ndax dina dogot dogote askan wi dogot dogote yaakaari askan wi motax seen bir fum jaar dogot dogoto li ci rew mi dal ku wax lepp sa mam sey motax habibi joxal imam mu def ñaan ñu def bu suba ak jamm wa shukran yalla yalla defal seen bir amin defal suñu bir amin ci lef ci suñu force dara amin salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat amin wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakat bu len fatte di abonné ndax mo len di may bepp vidéo